alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin barkeb Sëriñ Saaliw barkeb Sëriñ Saaliw maa ngi nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi di nuyu sunu mbokki dogg yépp waa kër Sëriñ Saaliw ak foo man di nekk maa ngi lay nuyu di la siyaara di bég lool Seydina Ousmane Sourang ñoo ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu waa site bi di Khelcom Matin di leen béggee bu baax a baax ci seen liggéey seen yitte mooy sëriñ bi kër sëriñ bi yàlla na barkeel barkeb Sëriñ Saaliw Mbacké ñoo ngi lay siyaar bu baax waaye di am mbégte lool ak kontante ci tey bi nga ma dalalee fii ci Khelcom Matin. macha allah jërëjëf Cheikh Bassir ci nuyoo bu yaatu bu am solo boobu xam naa tey moom li ñu war a waxtaanee lépp sax doo xaj ci émission bi waaye nag li Wolof Njaay di faral di wax naan duuf ci nag wi xaju dugg ci cin li moo tax tey dañu ànd ak moom rek ci lu jëm ci wàllum social bi bu beneen yoon ñu ànd ak moom ci beneen domaine incha allah sëñ Bassirou tey dañuy njëkk laaj mooy lan mooy social ak lan moo ko taxawal ak lan moo ko tax a jóg maanaam lan mooy social bi daal lan moo ko tax a jóg ci gàttal ak kañ la sos. waaw maa ngi lay siyaar bu baax Seydina Ousmane Sourang social de baatub nasaraan waaye su ma ko dee tekki rek mooy jàppalante te yàlla rek tax ak jëmbi sëriñ bi ñu boole mooy loo xam ne ku ne ci ñun ci la la sëriñ bi nàmpatal kon suñu taxawal lu ni mel du jafe ci ñun yaakaar naa ba tax na ñëpp dañoo maase woon bëgg kuréel bu taxawal lu ni mel wala boog mbooloo mi taxawal lu ni mel ñëpp àndandoo ci liggéeyal sëriñ bi ndax suñu bëgg la xawoon na jafe nag ndax waaye yàlla mi dara teewul bi mu jotee rek dafa yomb ni kuréel bi taxawee ci benn bërëb xalaat ko ne war nañoo taxawal social ndax mbooloo mi bari nañu lool macha allah yàlla nañu dolli ko barkeb Sëriñ Saaliw jafe-jafe it day faral di bari te ku ne ci ñun am na ci yéene sa morom yéene joo xam ne mënoo koo nataal yéene ju kawe ku ne daanaka sëriñ bi rek ngay xool ci sa morom loola tax xel yépp bi ñuy xalaatandoo lan moo tax mënuñu taxawal social bu ñuy mën di dimbalante ñaari kuréel taxawal social bi te benn bu ci nekk la ko tax a jóg mooy kër sëriñ bi te yëgante wuñu li ñu yëgante yàlla dogal na ñu waxtaan def ko muy benn ndax kër gi moom du ñaari kër genn kër la sëriñ bi yaakaar naa li mu yoroon ci daara ëpp na 20 waaye daara joo man di nekk boo dajeeg sa moroom ak daara ju mu mënoon di nekk da ngay xam ne ñaar ñii ñoo bokk fi ñu leen toqee li lu am solo di koo xam ne liggéey na fi liggéey boo xam ne ba àdduna sa soo ba tey gisuñu jëf ju ni mel mbooloo mi Sëriñ Saaliw yar defar leen ba àdduna sa soo ba tey gisuñu ku yàlla may lu ni mel yàlla ñu ko suñu borom fayal barkab Seexul Xadiim ñu nag suñu warteef mooy lépp loo xam ne bëggu sëriñ bi la ñu futtiku góorgóorlu ci def ci suñu kem kattan te dara gënalu ko woon di dimbalante ci suñuy biir gisuñu it ku ñu mën a wuutu ci fànn googu moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ci jàppalante dara ëppul yiwu sa mbokkum taalibe jagadi mënalul boppam nga taxawu waaye lu mu bari njariñ ci ay bërëb bu mu mën di doon rafet naa njort ki ne def jàppalante ci bërëb bii moo ëpp yiwu ndax lenn lu ci nekk lu baax na lool waaye am na fu mu gëne waaye fii ci kër Sëriñ Saaliw sunu borom cëral na ko cër bu ñu gisul mu cëral ko kenn kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax comme dimbalante bëggu sëriñ bi la ñu def ci suñu kem kattan fexe fu ab donga mën a nekk nga gëstu social bii social Majmahun Nurayni waa kër Sëriñ Saaliw
Serigne Saliou Sall nekk ci bopp Majmahun Nurayni boot ñëpp sëñ Mahmoudan jiite social bi ni Serigne Abdou Ndiaye jiite diwaanu Ndakaaru noonu la Serigne Souhaïbou Ndoye jiite diwaanu Touba waaye noonu la diaspora amee njiit Serigne Dame Diakhaté sëñ Mor Faye waaye noonu la diwaanu Diourbel amee njiit di Serigne Cheikh Diène social mujj juddu social Majmahun Nurayni mujj juddu sëñ Mahmoudan jiite nekk ca bopp ba ànd ko ak mbooloo di ci sonn suba ak ngoon ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi kon day baax lool ci ñun ñëpp fu ci waay man di nekk ak koo man di doon tey dongob Serigne Saliou nga góorgóorlu bu baax a baax fexe ba la sart yi la la war ci social bi mooy dagg carte membre weer wu ne nga joxe 1000 francs loolu moom day doon farata ci bépp dongob Serigne Saliou ak foo man di nekk ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp nag social bi am na compte social bi ay keno ñoo ko séq social bi liggéey bi tegu na ci aw yoon te mi ngi dimbali mbooloo moo xam ne bu dul woon ak ñoom rek làmbaay ñaaw bu dul woon ak social bi rek làmbaay mën na ñaaw kon loola rek dafa jaroon social bi ëppoon naa ñàkk amal te it ñoo ngi ci tàllal loxo bépp dongab Serigne Saliou Serigne bi li mu yilif xajuñu ci lenn suñu góorgóorloo lépp lu ñu bëgg insha allahu taala danañ ci dajeeg tawfeex suñu borom ñoo ngi siyaara mbokki dongo yëpp fu waay man di nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la siyaara di la tàllal loxo ci liggéey bii ñu ànd ci liggéeyal Serigne bi ngir yàlla ak génn Serigne bi rek tubaarkàlla sant nañ bu baax a baax santaat nañ Serigne Saliou Mbacké di ñaan sunu borom fayal ñi ko man maa ngi gënee àdduna fële ca diwaanu Saalum sori lool ñenn ñi ñu ngi jóge ci ay gox yu fasantikoo waaye fu ci waay mën di jógee bu ñu dajee day mel ni ñoo bokk ndey ak baay wala sax lu raw bokk ndey ak baay dëgg la te loola yaakaar naa sëriñ bi rek moom la sunu borom may lu mel noonu gisuñu fenn ku am loolu day mel ni mbokki dongo yi ñooy dëgg bokk mooy ñooy suñuy bokki pas-pas ñoom nga bokkul ci deret waaye bokk ñoom lu sut bokkum deret loo xam ne ku ko dundul sax boo ko koy wax mën na ko bañ a xamee dëgg ni nga ko xamee yow mi ko dund dëgg la waaye liñ naan law bay neex a jàngali kon ki ngay waxal bu déggee li ngay wax day xam ne li ngay wax lu wér la ñoo ngi ñaanal sunu sang ba yàlla na ko sunu borom fay Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp yàlla na ko sunu borom bàyyi yàlla na gudd fan lool te wér moo ki rakam barkeb Seexul Xadim ñaanal Serigne Mountakha Mbacké sunu borom guddalaw fanam te wéral ay cëram barkeb Serigne Saliou Mbacké masha Allah dongo yëpp bàyyiwuma kenn tubaarkàlla masha Allah jërëjëf sëñ Bassirou Ndaw ci leeral yu am solo yooyu waaye itam sëñ Bassirou xam naa bala ñoo tàggatoo rek ñu gën a xusaat tuuti ci wàllum laaj yi ñi nga xam ne nii ndeysaan dañuy seetaan ci àdduna bi te bëgg barkeelu ci wàllum social yi wala ñu bëgg cee bokk ñoom itam ban yoon lañ mën a jaar ndax itam bu ñu waxee social Majmahun Nurayni base bi ci Touba rek la am wala région yi wala réew yi am na ñu leen fa représenté social Majmahun Nurayni international la social Majmahun Nurayni fépp ci Sénégal waa kër Serigne Saliou la rek ak fu mën di nekk am na kuréel boo xam ne diaspora international la ñu ngi ci social Majmahun Nurayni képp koo xam ne boolewoo ci sa bopp yaa ci boolewul sa bopp waaye képp ku mos a jaar ci loxoy Serigne Saliou Mbacké ci liggéey bii nga bokk ak foo mën di nekk foo mën di nekk ci àdduna ci liggéeyu social Majmahun Nurayni bi ñi ko war a doxal ci nga bokk lañ cay laaj war téef la ci nga joxe ko ak foo mën di nekk waaw képp ku ci bëgg a bokk yi am na numéro compte am na ay jëwriñ yoo xam ne ñooy kilifa yi liggéey bi ñun ay collecteur la ñuy jaay ay carte membre ki roche waaye ña nga ci liggéey bi di ci nab nabi sunu kem kattan di ñaan daje ceeg ngërëmul sëriñ bi barkab Seexul Xadim képp ku bëgg a bokk ci social bi soo ñu woowee ci 575 63 57
incha allahu taala des na la teg ci aw yoon ba nga mën a tàbbi ci liggéey 77 575 63 57 wala 76 510 34 53 wala 906 71 25 boo ñu ci woowee incha allahu taala des na la guidé ba nga tàbbi ci liggéey bi na nga ko bëggee incha allahu taala ñu ngi ci woo ñëpp nag di ca tàllal loxo bépp dongub Serigne Saliou wala sax soppeb Serigne Saliou buy safoo Serigne bi ñoo ngi lay woo ci liggéey bi képp kuy xeeñtu lu baax liggéey ngi nii boo xam ne bu yàlla boo ci defee sëb dërëm yaakaar naa dana bokk ci li gën a ñoŋ ci sa alal ci li nga liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala liggéey bu sunu borom di nangu mooy liggéey bi kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp fépp fu ab donga nekk rek na nga tàbbi ci liggéey bi bay ci sawaar boo amee yéene dimbali ñëpp te mënoo ko jëlal sa addiya nga def ko ci social bi képp kuñ ci taxaw dana mel ni yaa ko taxaw te loolu promotion la kon bu ñu raté promotion yi nañu profité fexe ba lu baax lu jub ñu fexe ba sunu dara dem ci ndax lu baax du doy fii ñu nekk rek dara doy fi surtout fa ñu jëm kon dëgg la fa ñu jëm sunu xel dal na fa lool waaye du sunu jëf bu sunu xel di dal foofa du sunu jëmm yi Serigne Touba ma ñu fa yaakaar la Cheikh Saliou Mbacké sunu sang ba la kon moom mi nga xam ne moo dindi sunu njàqare yi ëllëg lépp lu mu bëggoon war nañ ci bay sunu waar ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi sant mbokki dong yépp di ñaanal ñëpp jàmm ci sax dàkk ak i xéewal di leen ñaanal tawfeex ak sutura ak fan ak wér barke Serigne Saliou macha allah jërëjëf Cheikh Bassirou Ndaw dañ koy sant bu baax gërëm ko ci leeral gu am solo gi di wax ne macha allah comme ni mu ko waxee rek social moom nekk na lu am solo lool loo xam ne dimbalante la te social bu ñu ko wax itam kenn ku ci ne da ngay ñaan yàlla la tax ñu taxawal ko bañ laa dal te kenn ku ci ne ñaanoon ci yàlla mu dal kon loolu mooy def te yàlla tax ndax la ngay def yow bàyyi woo xel ñu defal la loolu yaakaar naa sëñ Bassirou lu am solo la. kon dañ leen di santaat yi ñi nga xam ne ni yéen a taxawal liggéey bi ak itam di ci woo nit ñi ndax ku taxawal loo baax ba pare di ci wootee macha allah yaakaar naa ko moom kenn amul sa fay te itam social bi ñun gis nañ ne taxawal na ay kër yoo xam ne ñun néew doole ñoo ko waroon a taxawal muy ko taxawal social dem dimbali leen ba seen kër yooyu taxaw faj ñoo xam ne ni dañoo feebaroon seen mbokk néew ci doole ak yeneen yu ni mel duñ tudd yenn tur nag wala ñu ne nangam ndax social moom day def te yàlla tax waaye rek dañ koy junj ndax ñu xam ne liggéey bi daal liggéey bi yaatu la te itam wax dëgg yàlla gis naa bu yàggul rek ci mañ moo nooré ne bi yaakaar naa la tollu une semaine 1,500,000 boo xam ne nii noo ngi dajal nañ ko te muy lu am solo loo xam ne ni ay jamono ci gannaaw boobu mel na mbokk moo amoon ay jafe-jafe loolu yaakaar naa kon ku ko mën a dajale te yàlla rek a tax jar na ñu encouragé leen bu baax a baax gën a leer la liggéey bi lan mooy lan ndax bu fekkee damay wax ne nit addiya ñoom fu ñu dugal seen dërëm ñu ngi koy lijjanti waaye bu dee ñi nga xam ne ay donga yaroo ci keppaaru Serigne Saliou wala ñu yaroo ci keppaaru ñu baax ñi rawat na ko mel ne Serigne Saliou ñoom fu ñu yëkkati dugal fa seen alal itam sédduñ ci fa mu dugg ak leneen ndax man xam naa ci dara yaakaar naa li lay jox ci xaalis ci mbooloo te li jur buñ fa mu koy dugal waaye itam teeloo yaa ngi koy leeral ndax bu fekkee ci groupe WhatsApp yi la damay gis ni ku la jox dara dangay gaaw daal di bind ko ci sens yi mu dugg ci liste bi loolu itam bu la neexoon doo ko def waaye lépp rek ngir bëgg lu gën a leer askan wi kon xam naa dañ lay santaat bu baax a baax gërëm la bàyyi la nga tàggoo rek tàggoo bu tàggatoo incha allah ba beneen émission dégam sam na barak bi suma rawoon waaw Seydina Ousmane santaat nañ bu baax a baax a baax may fàttali ne social bi am na système bu ñu tuddee CAR bi li waral CAR bi mooy léeg-léeg ñu am cas yu critique yoo xam ne la cay dem ci finance dana bari lool ba di si kees gi ñu créé loo xam ne CAR bi la tudd kër Serigne Saliou lay jugee ca xay ga waaye kër Serigne Saliou lay dellu si muy liggéeyu jaayante sëñ Bassirou bala ñoo sori ñu leeral tuuti ndax bu ñu ne CAR bi ñi nga xam ne ñi ngi seetaan dañuy jàpp ne oto buy jóg dem la wala naka lay doxee dëgg li tax ñu naan CAR bi CAR bi système la boo xam ne maanaam jaayante la jaayante mbooloo mi nga xam ne joxe woon nañ 13 000 seen carte membre 1000 francs weer wu ne 1000 francs mu nekk 13 000 francs joxe nañ ko ba pare ñooña su kaa amee dañuy dugal CAR bi du oto buy dem di yabi nit déedéet CAR bi saa su kaa amee rek dañ koy annoncé dugal benn numéro téléphone CAR bi am na chauffeur am na apprenti chauffeur bi ak apprenti bi mooy encaissé
jébbal ko safoor bi mu calculer lépp versé ko fañ ko war a versé muy liggéey boo xam ne liggéey bu set bu sell liggéey bu tegu ci aw yoon liggéey boo xam ne yaakaar naa ku ko gis rek mu neex la te yàlla rek soxal la mu neex la ñuy ci soññi ñëpp nag bu ñëpp tàbbee ci social bi yaakaar naa kaar bi jëratul muy jóg bu ñëpp tàbbee ci social bi ku ne def ci la la war li sëriñ bi yilif kenn ku ci nekk yëkkati 13000 francs joxe ko ci at mi coono jeex maanaam yàllaay ñëw ku dogalam waaye képp koo xam ne xaalis moo la war a faj boo tëddee dees na la faj nit ki tëdd nag te sunu borom soxla ak room kooku boo tegoon milliard doo ko faj waaye koo xam ne mooyam rek moo lay faj li Serigne Saliou yilif lépp kenn ku ci nekk jël 13000 yi ñu lay laaj par at nga joxe ko dootuñu taxaw fenn di laaj kenn benn dërëm kon day mel ni mbooloo mi ñenn ñi ñi ngi dégg social bi dugaluñ ci seen loxo ñenn ñi ngi koy dégg di ci participer ñi ciy participer nag dañoo bareegul ba tax na ñi ci participer ñooy jaayante ci kaar bi liñ fi taxawu ci ay malade bari na liñ fi tabax ci ay kër tabax nañ fi ay kër taxawu nañ fa ay malade kaa bu ñu mos a am it seetaan nañ ko def nañ ci suñu kem kattan waaye ñooñu nga xam ne ñoo ca nekk ñoo ngi leen di encouragé di leen ñaanal yàlla nañ ci daje ngërëmul suñu borom te rafet nañ ci njort waaye lu baax nii la boo ci nekkee da ngay bañ a gestu nekk ci rek insha allahu taala bés dina ñëw nga gestu gis mbooloo mu bari nañu jàpp te bàyyi te xam ne dina baax sëriñ bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la te li ñu nekk yàlla rek moo ñu ci bàyyi fas nañu yéene ñun bu fekkoon ne ñaare ciy des kenn ci des ñoo koy ñaareel bu doon kenn ciy des ñun lay doon ndax dañ ciy nekk demiwul ci sax sago dañ ciy nekk te yàlla ak sëriñ bi rek tax dañuy xalaat lan lañ war a mën a jukkale sëriñ bi waaye gisuma lenn lu dul tegu ci la sëriñ bi bëggoon lenn loo xam ne man naa manees na jaay yëngu lu dul tegu ca yoon wa sëriñ bi bëggoon te lii bokk ci la sëriñ bi bëggoon muy ponk boo xam ne dara gënu koo kawe ci li ñu fi sëriñ bi bàyyee mooy jàppoo jàppalante di dimbalante te yàlla rek tax kenn ku ci nekk def sa moroom ni sa bopp kenn ku ci nekk di xool ci sa jëmmi moroom sëriñ bi loola nag wax dëgg yàlla ña nga cay nat na bi di ñaan ñu bokk ca ña nekk ca yoon wa ñoo ngi sant bu baax Seydina Ousmane Sourang bég nañu lool yàlla na la sunu borom taxaw yàlla na la sunu borom kattanal yàlla na la sunu borom aar yiir la suturaal la barkeb Serigne Salif nag jàmbaar nga ndaw nga ci ay at waaye mag nga ci jëf su ma gisee kuy nabi ci jëmale liggéeyu sëriñ bi kanam cofeel gi ñuy am ci yow sunu borom rek lañ koy seedeel dootuñu am ci yow sago sa yitte yëpp mooy kër sëriñ bi yàlla na nga ci daje ngërëmul sunu borom yàlla nga ci daje ngërëmul sëriñ Saliou am nañ ci yaakaar lool nag liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko def di ko réccu kon gaa ñi nañ ci nekk rek damay dégg Sëriñ Muntaxa ne nañ ci nekk rek waaye nañ ci nekk rek sant nañ bu baax bég nañu lool tubaarkàlla jërë ngeen jëf yàlla nañu sëriñ bi boole dimbali allahumma amin yàlla nañu sunu borom taxaw barke Seexul Xadiim jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a doon bàyyi xel seen site bi ñuy wax Khelcommaté.com tànn ko Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi kon nii rek lañ koy doxalee waxtu bi saa su ne di wax ne nag jamono bi dem am na taar mi ngi daaw jamono bi kon nag si mbasino waxee incha allah rabbi bëgg a barkal tam numéro yooyu noonu ci titre bi incha allah rabbi mën ngeen ci woote bu ko defee seen addi dana ma tabb ci liggéey bi am na Orange Money am na waaye am na itam li nga xam ne mooy wéef waaye boo ci wootee rek incha allah rabbi leen la ci gën a defal ay leeral baax a baax jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon incha allah rabbi